salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di ñaan suñu téléspectateurs yi nañu bës cloche bi abonné wu di ñëwaat suñu émission xam-xam sëñ Aliou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te du leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah siyaar. sëñ bi comme ni ñu koy waxoon ci émission bi passé waxtaanu ci jaaro yi. commentaire yi bëri na ci trop ku nekk di laaj façon jaaro yi léegi comme ni ma la ko waxee moom politiciens yi xam naa ne dinañ soxla jaaro yi trop pour mun a faluwaat jaaro yi rek dañu bëggoon ñëwaat si ak ku bëgg a falu. waaw jaaro yi nag dafa doon jaaro yoo xam ni luñ ci indi développement rek am lu ñu baax parce que benn rek xajul ci benn émission léegi boo ci bëggee jël jaaro yëpp nga wax si. lii dafa doon jaaro yi ma ci téye rek waaye jaaro yi ci yoon. waroon nañ fi indi 20 jaaro. waaw ndax jaaro yi heure boo xëyee rek am na jaaro yoo xam ne war nañ ko tëgg liggéey ko yoo xam ne war na dem ndax jaaro yi seen njëriñ bari na bari waaye goo xam ne foo ko natt rek weesu na fa gis nga nit ñi dañoo bokkut am na ñoo xam ne tey gilet yi lañ may commandé gilet yi te mosoo ko fee indi dégg nga liggéey jaaro yi boo gisee duma ci wax sax lu bari coono gi moo bari waaw nit xam nga tey jii dafa neex tey nga yëkkati jox tey jii bu nekkee Abdourahman ibnu Awus gii tey ñëw fi moom da nga koy jox nit rek ñaar ñett rek nga gis sëñ bi doo nangam ak nang waaw ndax ubbeeku gi muy gis ak ay mbiram ni mu tàmbalee di dox bu mujj gi daf koy yéem ndax du musu woon a xalaat ni dana tàmbale bay amee noonu ci àdduna musu woon dem sax ci fukk xelam bu la fekkoon ci benn ci junni la jëme muy Abdourahman ibnu Awus gi xam nga tey jox ko nit ki mu ubbeeku rek nga noppalu day gën waaye jaaree dañ ci nekkaat téye kurus dégg nga léegi moo war a man jaaro yi du ma ci wax sax lu bëri waaw te it ñaar laa lay waxal bu ma tegoon sama loxo si jaaro rek ne jaaro laay liggéey nga gis ñu bari teg seen jaaro dootuñ ko liggéeyee dégg nga li waa ji di wax naan sàq mi goo gis da nga koy bàyyeek ak coqam-coqamu gone waaw xale moom coqam-coqam waaye mag day sàq mi waaw moo tax dégg nga dangay bàyyi ñu bari ñu wax seen jaaro waaw waaye la nga denc seen jaaro te yow say prix te yow tamit tey say prix cher waaw non xam nga xéewal xam nga ñaar laa lay wax yàlla nañu yàlla musal ci naj baaxut gis nga léeg-léeg nga jëflanteeg nit dara ba ci keroog la ci mucc 80 000 nit yëkkati ko yónnee la ko ci may waaw kon yàlla nañu yàlla musal si naj léeg-léeg nga defal nit loo xam ni yow doo ko sóor sax waaw du sóor ni sax ni après fii la koy àggal mu jekki saay mooy bégal boppam yëkkati dara may la gis nga yooyu noonu nit koo gis war nañ cee bàyyi xel te it mu jaral la lu nekk ci àdduna ngay góorgóorlu sa kéem kàttan dégg nga di wax nag saa su nekk nag maa ngi leen di ñaanal daal bu baax parce que nit amul lu dul nit ndax nit ay posanam waaye mooy wëlbati ku doon garabam waaw foo gisee nit koo xam ne loo ko defal ci ak teraanga du ci góorgóorlu dara moom daal ma ngay dox bismillah rek dégg nga ak ki nga xam ne tey ji da nga koo defal ak teraanga yow nga yaa ngi koy xeeb waaye muy yëkkati waat teraanga di la ko jox kooku da ngay gën a bég ci moom waaw xam nga koy dawal ba si yàgg sa xel ne yar ci moom nga ne diw de yàlla na ko yàlla barkeelal ay mbiram ci àdduna la ngeen séq daf ko weesu waaw xam nga dama mës a toog ndeysaan góor gi sax maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko xéewal ak mbégte mu njëkk a may kër ci àdduna mu njëkk a yëkkati këyitu kër ne ma am waaw kon yàlla na ko yàlla defal xéewal amiin lu ne te it gis nga doomi aadama xol la doomi aadama xol la am na ñoo xam ne tey ji yow la ngay xem ni moom nga leen liggéeyal ñoom yow la nga leen laaj après dañ naan la siñ bi yow xamoo la nga ma defal dem naa fii léeg-léeg nit ñëw di lim ay dëkk ma naan rek damaa xam après fi ñu mujj man dafa mel ni ñooñu la ma ci yàlla sax gën a suturaale ñii dem di lim dafa mel ni ñooñu sax la ma yàlla gën a suturaale waaw léeg-léeg nga gis koo xam day découragé
naan àll bi affaire yi du àll du taax. xam nga lan la na nga jaar si koo xam ni leer na leen ni doy na la te la muy wax doon na waxi nit. tey boo gisee man sa benn gone ni nii moom comme nii man li tax du ma tëj sama commentaire dina am ñenn ñoo xam dina inventé ay dara buñ la bëggee yàq. ma ne ko du ma ko def. gis nga tànk ñu ngi lay bëgg a yàq foofu moom nga war a gën a mën a gën a defaroo. ndaxte saa su nekk dana la ñaax ni am na ñoo xam ne ñu ngi xaar sag gaañu. sag defet waaw te sag defet mooy seenug defet. waaw ndaxte nit dina góorgóorlu kéem kàttanam ngir yàqal nit te xamul ni yàq googu muy def bu sottee moom alkoom ci la. waaw mooy yëg si kaw garab di ko siyee. jeex na. waaw mooy mbir mi rek gis nga tey jii booy daw. di yow yaa ngi daw pour watt pom bi mu dog waaye xam boo wattee pom bi boo waddee ci jës yi yow nga jëm. waaw te pom boobu yàgg na fa kenn mësu koo watt nga ne danga ko watt golo yi sax ba nañ ko. waaw mooy mbiru àdduna. daa am benn sangat goo xam ne dama la ci mosal rek kër ga la nekk nit dafa ñëwoon kër ga ma ne ko juróom-ñaari sangat yi nañ ci sangatoo ci toilette bi ma dugal ko ne ko foofu moom du sobe moo fay jëm toilette boobu dama ko tabax spécial génneel ko fosse perlée. waaw foofu fosse boobu sobe musu faa tuur ndox toq sax musu faa toq waaw musu faa toq saafara képp lañ fay sangatoo. mu ñëw ma ne ko sangul fii ma ne ko juróom-ñaari sangati fexe koo laal waaye bële bul ko laal waaye dafa am doomi aadama yoo xam ni man maa ngi naan ko bul ko laal waaye dafa mel ni dañ ne ma dana ko laal. ma ne ko beede boo ko laalee di nga tëju waaye bul ko laal. xam nga sangat googu li mu ànd ak moo fort li ci gën a ndaw mooy base minimum bi laa lay wax rek xam nga faatiye gi ñaata la 5995 falaxe gi ñaata la 5995 naasi gi 5995 laxat jaakum bi 5995 kursi bi 5995 xaatim nag doot di ñëw xaatim bu nekk danga koy dagg 313 fois loo xam ne bind gi 1 an lañ ko programme mu doot di pare ma ne la bul ko laal mu dëgër bopp xam nga ni lan lay ànd ak set ba ñu gaynde nga wut xay wut digóor wut dimbali wut pagay wut sinc yooyu la ñuy def si biir saafara seede yàlla. gis nga saafara soosu billaahi wallaahi taalaahi la cay ànd yëpp tey ji buñ la ko doon limal nga ne déedéet. waaye gis nga ku yàlla natt nga laal saafara si waxuma la moom mu jugal le mu mere la sax mere la toog fi mu koy xalaatee la ko am nattu di commencé dal tey bu la mere woon ay mbiru àddunaam day commencé géey gis nga nit bu la duutee baaraam bu la joxoñee baaraam nii dabb la baaraam boobu këtt rek saa yi loolu di caaxaan de ma ne ko bul ko laal parce que nag du saa fara borom njaboot ku war a joxe dépense du ko sangoo gis nga ndax danger la ma ne ko bul ko laal kooku ñi malaat ñu gis nga am na ci lenn loo xam ne mu ngi dugg ci saafara soosu mooy suuratul jinni ba sa satatan boo àggee ba satatan boobaa dañ koy baamu 5995 waaw 5995 xam nga lu mu jàpp mooy jumlatul kulliya boo calculer arafu abat yadda yi moo lay jox 5995 5995 moomee am na xaatimam spécial boo xam ne tey kuñ ko daggaloon nga def ko si suuf si jaada wallaahi di nga bëgg mbooloo daw génn sa kër wallaahi dana dem ba jaaxal la waaye nag na la leer ni mooroom nit moom nga daan dégg mag ñi naan bu nit ñi jëndatul njaay mi ay jinne làqu di soppeeku nit di ko jënd 5995 dañ ko yàq yow da ngay jàpp ba jàppaale sa bopp moo tax jinne nit rab dara munu ci dara moo tax saa yi mag ñi liggéeyal lu ñu mag ñi ak ñu ñoo liggéeyal xam nga dama faa yoroon benn saafara soo xam ne dama koo defaroon saafara si lan moo tax li tax ma waxtaanu musuma ko cee def bopp ñàngoor ngay def si juróom-ñaar fukki ñebbe si bopp ñàngoor bi day dem ba fees dell nga jël loolu nga suul ko bind saafara si ngay roosee ñebbe bi ba ñebbe gi sax bu saxee ñu dëbb ñebbe googu boolee ko yow nga koy sangoo billaahi wallaahi taala nit koo xam waay saay mag ñi kenn daanu leen laal de liggéeyante gi bëri nii ñàkk kaaraange la rek
waaye dana daj tëkkuy tas wala rek Abdourahmane ibnu aw kii juwale gi ña ngi fi waaw kon yàlla na yàlla baat kee lépp incha allah mën naa leen a may ba waaye nañ bàyyi ba beneen ma may leen kaaraange gu am solo boo xam ne mën nañ koo jëfandikoo yi ma fi wax nii nag bu ci kenn tànte benn ndax mu àggaliwu ma ci dara ndax yooyu du xam-xam yu ñuy maye nii waaw àggaliwu ma ci dara dama cee joxe ab tënk rek voilà dégg nga pour wax la muy ànd ak waaw adresse bi moom moo nekk benn brak wetu hôpital Yaag Maar téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 émission bi moom mu ngi am solo bu baax a baax waaye gars yi ñu ngi laaj ki la joxoon kër ñoom tamit ñu ngi wax moom tamit ne lañ jox terrain ñoom bëgg nañ ci waaw di lañ jox rendez-vous suñu beneen émission